di ko ñaan tamit ci mbokki làmb di ko ñaanal ñëpp di ko ñaanal làmb suba ji yàlla si waa Albourakh am réussite totale di ko ñaanal Baye Ndiaye suma xarit du nit ku baax wax dëgg yàlla di ko ñaanal bu wér a wér a wér mais nag nit ñi xam ne làmb ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay nañuy rafetal rek waaw làmb lépp rafetal la. Abou Seva suba ñu jëm ci journée Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé mu nekk journée bu ñëpp di xaar ñu gis ñaari état de forme yi nga xam ne Gris indi na ko ak Ama Baldé ku nekk indi état de forme soo gisee Ama bi passé ak bii ak combat Modou Lo nga xam ne beneen Ama ñëw na waaye Gris ku ko gis xam ne liggéey na bu mobile moom tamit. waaw Gris na fa état boo xamante ne tey mën na cee bëre Gris musu ñëw ci làmb da indi état de forme xanaa ne contre Balla Gaye ñëw xaw a baissé tuuti mais Gris Bordeaux saa bi ñëw ci làmb day indi état physiquement état bu normal ci côté xeex ak côté lépp day pare ci lépp daal mais day bëre ko xamante ne dafa soxla Ama dafa unguri voilà ñun Gris dafa mel ni ñoo ko gën a bëgg combat bi yaa ngi comprendre Ama dafa soxla de. yéen a bëgg Gris non Ama dafa soxla. Ama dafa soxla. waaw Gris dafa toog 15 ans daanu. waaw xam nga moo tax làmb tout le temps dafa bëri ay manière yoo xamante ne ñu ngi si biir làmb ay waay yooyu tamit ma dimbali. lu ko indi làmb ji la woon. xëy na làmb ji toll foofu xam nga Gris boo xoolee mu ngi gëj a daan mbër depuis contre mook ak ki nga xamante ne mooy Tyson. yaa ngi comme combat 16 da def 23 combat la def defet la am 23 10 defet si nii la Gris def ngay bëri xale boo xamante ne def na plus de 17 combat xaw ma 19 combat def ñaar defet def 3 defet en bale 3 defet la def waaw neesa ko daan guy gi ak Modou Lo ñoo ko daan ci làmb waaw neesa ko daan guy gi Modou Lo ñoo daan Ama Baldé waaw. mais Gris démb dama dugg Fass ñu ne Gris lu mu def du daanu suba. yow Fass dañoo mën spectacle Fass dañooy wax lañ mëne Fass xam nañ bu baax kan may Ama Baldé ñun suñu maam Fass maam xam nañ bu baax bu mu musaan jaar ci làmb Fass musaan jaar ci làmb dañ doon ñëw fii ci Paa Fale mu jàppale leen ci làmb ñoom Mbaye Guèye ñoom ñëpp Paa Fale ma leen jàngal bëre ñoom lañ doon àndal. Ama Baldé ba musa am ci àll bi ci Fass lay defaroo. looy wax ni. Ama Baldé defet bu musa am ci làmb Fass lay defaroo boo xoolee Ama Baldé dafa bëre. Ama Baldé dafa bëre ak nees daan Ama Baldé Ama Baldé ñoo jël Balla Diouf Fass daan ko teg ci fëgg la dugg ca tournoi ba jël Papa Sow daan Ama moo daan Tafa Gueye Talibe Xaar Ama moo daan Kati numéro 2 Ama moo daan Balla Diouf Ama moo daan Papa Sow dan c'est que aliya bi yabuñu Ama. démb nee naa leen Ama daa yeb Fass waa Fass ñu ne bii bokk. daf ñooy Ama Baldé mooy Fass parce que Fass la ko meññ fi la jógee Pikine waaw Pikine la jógee ñoom fii ay ñoom ñëpp sama maam fii dañ doon ñëw fi di fi root ci Fallay ñun ay setu mbër lañ nag. na nga leen ne combat capital nga am. Abou combat capital nga am te Gris bii dafa mel ni dafa décidé ndax Ama mu ngi naan ko bii ngay jubilé waaye Gris moom nee na moom nekkul bii mooy jubilé gëm na ne te ñoom ñi mu àndal dañoo gëm ne dañu daan. waa Fass dañoo rus Gris Bordeaux mais dañu war a nangu bolok ba Tigre Fass bi. jox ko Serigne Ndiaye wala Maodo rakk ji ñoo ñooy mbëri ya Serigne Ndiaye Maodo ñoo ñooy mbëri Gris na mbër la dugg suuf si suuf ndaanaan la moom tamit dugg na Pikine def ay performance moom Gris Bordeaux daan na fi Mohamed Ndao Tyson daan fi Eumeu Sène. mais yaakaar nga diggante Ama ak Gris Bordeaux dóor bi xeex bi Gris Bordeaux ku fa ñu Gris Bordeaux bu dalee ki nga xam ne mooy Ama combat am du yàqu. gaañ nag moom mënut a dóor mbër mu daanu. mais dañ ko wax mu ne loxo Gris Bordeaux billaay wallaay
kon da yaakaaroon ne kurfeñu Ama kurfeñu Gris Bordeaux mënut a yàq. non mënut a yàq dara ci combat Ama Baldé. Ama bu jëlee kurfeñu Gris Bordeaux mën naa yàq. Gris Bordeaux dama jël ko. dégg naa mu naan ma démb Badale si ka may bu mag bi dafa ne. Ama préparé na dóor mu daanoom nee na loolu yëpp xam nañ ko. te làmb séeréer nee naa ko Ama Baldé doomu Guinée la ak doomu Kolda ak doomu Casamance. mu ne ma ñoom caalaan mar faafoxo nee na 31 idi ñoom foofu ñoom moom sum ñoom moom Joal Foundiougne yëpp ñoo wax moom dëkk boobu. nee na dégg nañ ne jaar ngeen fa. ay dóor mu daanu ngeen. Joal sa jaar nañ fa foofu yëpp suñu dëkk la. nee na ba ngeen fa jaaree ñoom wax nañ leen fa ngeen. ñun séeréer si ñoo yàgg sama maam Faalay Faay lu mus am ci làmb séeréer si ko defal ñun ak séeréer si ñun ay diggante. séeréer la de ci la dëkk. mais ñun ñooy seen buur séeréeru saafeen la moom saafeen la dëkk xam nañ ko. ci ki la dëkk de. waaw ci ki. waaye kat bi nee na ñoom séeréer jógum. waaye doo ma bàyyi ñoom séeréer jógum ñun ñoo gën a nekk ay séeréer dof noonu. bu ñu jógee foofu ñu dem ci Ada Fass. guy tey combat boobu. combat boobu mun na am surprise nag. combat boobu mun na am firi. mais abu Ada Fass li muy bëre moom combat rapproché lay bëre. Ada Fass de Ada Fass si tànk guy la jëm si de. waaw mais na moytu nag Ada Fass na moytu. Ada Fass ci kaw lamb mos a jël ko. waaw mais na moytu de. Ada Fass du dóor. Ada Fass guy gi. waaw comme bu bëree combat rapproché. xam nga Ada Fass guy gi ñu bari ba dafa am lu leen jaaxal ji nga mag ñi ma gis si lamb ji ñam nañ ay millions de fi leen ji nga mag ñi ma gis ñi si lamb ji nii am ma seen naa yee ci lamb. lamb ku daanu xaar te mag ñi ma gis gëmuñu pour xale yi gën a si lamb il faut xale yi liggéey à 100% indi doole ju mat sëkk te guy gi du mag yenn mag yooyu noonu yaa ngi dégg. guy gi daanaan la ci bëre. guy gi day mbot day cabaxal day xatar bi xam ngeen loolu ci moom daa xatar bazuka bu mbuur. yéen ko jàllale ko daa mbot si të mbotum colal ah Ama Baldé jël na tànk guy boobu 3 fois ci seen diggante mënu si dara kon boog tànkam yooyu noonu bu Ada Fass bu mu si focus à 100%. Ada Fass nan daan la mbër la mais nag bu na indi guy stratégie moo koy daan. est-ce que li Ada Fass di bëri arrangé wul guy gi. mais da ko arrangé loolu laa lay expliqué nii. mais Ada Fass boo ko doon conseillé tey loo koy conseillé. non non dafa agressé guy gi cadré ko combat bu ko dem à l'égir bu demee à l'égir guy gi da koy daan. waaw te combat boobu Ada Fass amu ci dara. mais Ada Fass dañ jël vidéo boo xëyee nga vaar ma. moom bu seen yaram laalante. naa am dara. bu ko guy gi jàppee mu xam. Ada Fass bu tegee guy gi ci dënn bi nga foog na. jëlal vidéo lan laa la waxoon ci biti teel vidéo ba pare nga vaar ma. waaw te vaaraat ma. day déet suba guy gi du daanu de. looy wax ni. teel vidéo yi boo laa ma jëlee nga teg ko naa boo ko wax ngir yàlla nanga ma vaar nag. ñoom Babacar ñoom doy ma ay témoin waaw lii ma gis. bu fekkee Ada Fass la bëgg bëre guy gi. barke suñu tool daan guy gi billaahi. tey bi na gars yi bàyyi di ko jaxase ak journaliste yi. waaw na bàyyi loolu ñaa ko ay moytu journaliste yi yéegi parce que daa am journaliste bu dem foofu posé ko question. mu ne ko xanaa waa Medina la yónni boobu Medina moo ngay toj. waaw na bàyyi ak Fass daanaka xaajale nañ ko ñaar. dëgg la mais lan la journaliste yi def. non na bàyyi yooyu rek man la am moom ak yooyu yoom mooy loolu. mais ñu dem ci Liss Ndiago. ndaanaan la. ak Zos xale boobu xale ndaanaan la ndeysaan Liss. Zos gis nga li mu bëreeg Ada Fass doole moo fa amul. billaay Liss am na combat. am na combat. waaw moom am na combat bu baax a baax Liss. te Liss pour mu daan il faut mu xeex. waaw Liss pour mu daan Zos il faut mu xeex ak Zos. waaye loolu moo ci mën a génne Liss ci pour mu daan kon da ngaa yaakaar ne Zos dafa ragal ay dóor. non fe mu dóor ko. waaw oui fi mu dóor ko de Zos am na yëlëb boo xam ne bu ko yëlëbee mbër nga ngay daan de. Zos nee na li mu bëreeg ay magam bëri koo Boy Niang bëri koo keneen nee na xalaatul ne Liss mën na koo téye. ah kon boog bu appliqué mu jeex. waaw bu appliqué mu jeex. waaw bu appliqué mu jeex man daal di ñaan suba yàlla si yàlla suñu borom. da nga mel da nga nekkul de lan la. waaw nekkuma nag parce que fi mu ne nii man Ama buy bëri damay doof Ama ak Sokh moom bu ñuy bëri damay doof fi mu ne nii nekkuma sax billaay wala mais di ñaan Ama Baldé suba ndam lu seddu guy. waaw parce que voilà. saa yi damaa yëngu. waaw damaa yëngu. waaw billaay damaa yëngu nag de billaay wallaahi. waaw di ñaan Ama daal yàlla may ko ndam. balaa ngaa génn ci Gris Bordeaux. non moom na xam ne moom séeréer saafeen la dëgg la mais ñun
ñun ay fulaadu fulaadu ñun séeréer si ñoo séeréer si ñoo bokk ndey ñoo bokk séeréer si ñoo ñu yar. Alboury waxoon na ne ni yéen bokkoo leen ci làmb de. da ngeen cee juux dañ cee juux lamb buñ ko wax ñetti xeet yi ñoo tax ñu wax ko séeréer pël joola soose.